di nuyu téléspectateurs yi ñuy sétan ñëpp di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangu ñu suñuy jaamu yàlla yëpp nangu ñu suñuy koor di ñaan yàlla tamit ñu fekkee ko ay déwén déwén yàlla bàyyi ñu fi ñu ànd ak tal ak fekkee incha allah incha allah rabbi fa tabarakallah Zeyn Abidine boobu ba léegi ñu ngi doon waajal koor buur bi yàlla may ñu ñu dëkkmal koor gi ci ay pàcc yu am solo yi nga xam ni ñetti pàcc yu fukki fan yoo xam ni fa tabarakallahu am nañ yaakaar ni am nañ ci yaakaar trop fa tabarakallahu ci réew mi ak jugteef yi ñu seetlu boo ñuy delloo si koor gi ak jugteef yi ak waree fi rawatina ak fukkeelu fan yu mujj waaw alhamdulilah wa salaatu wa salaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala li nga wax am na solo ndaxte weeru koor dañ koy jàppee rek weeru école boo xamante ni dañ si nekkoon ñu war a def li nga xamante ni moom mooy ay épreuve yoo xamante ni yàlla subhanahu wa taala teg nanu ko ba pare mu nañu laallakum tattaquun ginnaaw bu ñu ko farataalee mu nañu dama leen que sant ngir ngeen am li nga xam ne mooy ragal yàlla kon loolu war na tax ñu bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy certificat bi nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala dig nanu ko ku nekk war a yëg ci xolam ni loolu su may génn ci weeru koor bi dinaa ko am incha allah mu fekk ni dafa fekk ni lépp loo gis comme ni ko yont bi salallahu alayhi wa sallam waxee nee na innama al amalu bil xawatim nee na jëf yi mujj ga la moo tax yàlla yont bi salallahu alayhi wa sallam bokk na si ñaanam moom mooy day ñaan li nga xam te ni moom mooy xusnul xaatima mooy mujj gu rafet kon loolu rek war na tax kon fukki fan yu mujj yi ñu war si def li nga xamante ni si ni moom mooy suñu kéem kàttan ngir taxawee ko moo tax Aïcha radiallahu anha comme ni ñu ko xamee nee na yonte bi salallahu alayhi wa sallam kaana yajtahidu fi lashri al awaxiri ma la yajtahidu fi gayri maanaam dafay taxawee dafay takk ndiggam bu baax ci li nga xamante ni moom mooy fukki guddi mujj yi nee na loolu lu mu koy defee sax du ko def nu si yeneen guddi yi waaye du yem foofu noonu day yee waa këram du yem foofu da leen di sant ngir ñu taxawee li nga xamante ni moom mooy julli gi di ko dundal kon loolu yëpp yonte bi salallahu alayhi wa sallam doon def doy na rek ci ñu roy ko ñu nit ñu def noonu waaye yonte bi salallahu alayhi wa sallam moom ñu fay yëgal benn mbir bu am solo benn xew-xew mujj laylatul qadr xayrun min alfi shahr gis nga suñu toogoon tey di wax gëneel yi nekk si laylatul qadr kon day nekk waxtaan bi kon loolu li may proposé mooy beneen ñoo ñu def ko waxtaan moom dong ndaxte ñun lu ñu jàpp si laylatul qadr mooy xayrun min alfi shahr waaye soo xoolee suratul qadr li si njëkk ba li si mujj lépp ay jàngat la te bokk na ci li nga xamante ni si moom mooy laylatul qadr mën nañ ci jukki benn wala ñaar wala bi si njëkk mooy yàlla wax na ci beneen saar mu ne inna anzalnahu fi laylatin mubaraka guddi goo xamante ni guddi gu barkel la doy na rek yàlla subhanahu wa taala mu ne tanazzalu almalaikatu waarruux nee na malaaka yi dañuy wàcc nu ñuy wàccee dafa mel ni ka annahum yatasaqatun maanaam tanazzal ci arab wala boog dafa mel da nga naan tatanazzal maanaam dafay wàcc di àndandoo di wàcc maanaam tey soo ko doon xool dafa mel da nga gis ay malaaka yi ñu ñuy wàccee nii à perte de vue nga gis ni loolu rek xeewal la xeewal bu baax mu ne ci guddi soosu noonu si nañuy leeral bépp mbir maanaam dogal nga xam te ni moom subhanahu wa taala da koy dogal ci at bi di ñëw moom ci guddi soosu la koy dogal fiha yufraqu kullu amrin xakim kon am nag ñu ne kon qadar boobu noonu moom mooy ndogal bi nga xamante ni moom yàlla subhanahu wa taala da koy dogal tax ibnu abbas dafa ni li nga xam ne mooy waxyu dafa jógee ci lawxul mahfuud wàcc ci lu naan baytul izzati min assamaai dunia maanaam alquran jumlatan noonu mu mel boole jëlee ko ci lawxul mahfuud indi ko ci asamaanu benneel ci naan baytul izza waaye nag yàlla di ko jox yonte bi salallahu alayhi wa sallam suivant événement yi nga xamante ni moo daan xew loolu rek xéewal la beneen xéewal bi moom mooy ni ñee nanu lii ni maqadir la maanaam li nga xamante ni si moom mooy kattan tu na laylatul qadr maanaam qadr googu noonu bi fatxi daal
day nek li nga xamanteni ci mom moy carton nga xamne dafa wacc ci guddi soso non moy yalla subhanahu wa ta'ala day woné cartonam yalla subhanahu wa ta'ala day woné maggaayam ci guddi gu mag gogu mu di laylatul qadr kon suñu ko bëgge jël ci ben tombe par tombe di nga gis ni li ci nek ci xéewal bari na lool motax li wërté woor moy nañu ko dundal fukki guddi yu mujj yépp yu mujj ndaxte kenn xamul yentib sallallahu alayhi wasallam neena taharru laylatul qadri fi al-ashr al-awakhir sibanen hadith muné fi al-witr min al-ashr al-awakhir aw kama qala sallallahu alayhi wasallam muné nan ko sentu ci fukki guddi yu mujj sibanen hadith muné nan ko fentu ci guddi yu toli kon lolu nonu julit bi su ko xamé dafa ne rek na dundal guddi gi yépp ba mu jeex li werté wor moy denk dinga dal ci goudi laylatul qadr insha allah yalla nuko xewal insha allah nangul ñuko insha allah rabbi allahumma amin mbokk yam di jam yi de ngeen zain abdin taban li mu jukki jëm ci waref yi taxawal ci wéru koor gi waye tam nga neel li nek ci bir goudi gu tedd gog nga xamni dañ ci tamu fukki fan yu mujj yeb bo ci dajal rek japp ni mom la moy guddi gi fatabarakallah motax baye ko warul am fatabarakallah di len ziyara ñu jox len cheikh bu baax baax saïd dañuy ñew buñ né eid el fitr xali da fay dem ci waref yi buñ ci gëna taamu mu nek zakat yi nga xamni mo record yek yoy boy taxawal ñu japp buñuy seenu jakarlok bes bi lan ngay digal mbokk mi mu daldi ci taxaw ci farlu rawati nak ci bes bi ci bop wa li jitu ci li nga xamanteni mom moy eidul fitr sula yalla maye nga wor ba ci besu ñaar fuk ak juroom ñentel bi ci guddi ci warna bepp julit mu taxaw sentu li nga xamanteni moy wer bi lolu non moy sa waref soko gisee alhamdullilah soko gisul nga tok deglu sa mbokk julit ndax gis nako wala tet deugul te li wer moy su fekke ni sa mbokk julit neena gis nako te mu nek ko wor li la war moy da nga wara wor yunus bi sallallahu alayhi wasallam arabi sunni arabi moy ci jamonom kaw manam nga xamanteni ci kaw gënu ñu joggé souvent sax duñu am bobu éducation ak bobu yar ak bobu culture bi sahaba yi am kenn su ñom joggé na fele ci all ba ne ko man kat gis na wër bi mu ne ko gëm nga ni yalla mom kenn la kenn du ko jaam mu ne ko wa mu ne gëm nga ni man muhammad ndawam la mu ne ko wa mu ne kon na ngeen kon lolu nonu day firne ni kon li ni lu am solo la lolu moy li ciek deug la ñaarel bi moy li nga xamanteni mom moy ku ne besu korité wax li nga xamanteni mom moy mourum koor lolu tamit bari na ay wax waye li werté wor moy julit bi man ak yow soy defal yalla da ngay def lo xamanteni si ni lu mucc ayib la gis nga julit bi dafa wara nek ko xamanteni lepp lu muy def dafa mucc ayib mourum koor ñi nénañu mën nañ ko génné ci xaaliss comme ñi nga xamanteni ñi nénañu mën nañ ko génné ci li nga xamanteni mom moy lu melna ciép ak yoy voilà li nga xamanteni moy ñam waye fofu lima fay wax ndax té ñun ñewuma min duguma ci min babu ifta waye lim fay wax moy nañu def ni yunité bi sallallahu alayhi wasallam digalé gën ci min def sallallahu alayhi wasallam hadith bi nga xamanteni si ni day firne ni li ni dañ ko wara genné si ñam mom moy hadithu abu sa'id al-khudri radiyallahu anhu mun kunna nukhriju zakat al-fitr sa'an min ash-sha'ir aw sa'an min at-tamr limu ñëk wax mom moy kunna nukhriju zakat al-fitr min at-ta'am manam dañu daan genné li nga xamanteni mom moy zakat al-fitr mom ko ci ñam ci ñam wax moy dañu genné sa' sa nak suñ ko waxé mom moy arba'at amdad li nga xamanteni mom moy muddu yunitibi sallallahu alayhi wa sallam nga def ko ñent yoon so kay pesé ci jamono ci da nga nan digënté ñaari kilo ak genn wala ba ñetti kilo ci bobu khalima bu ne wa mané nak comme liñu waxon légui ngir nga def lu muccu ayib su fekke yalla mën lo na la ko gennel ñetti kilo lutax mo am khilaf so gëné creuser nga dugg ci li nga xamanteni so xol ci borom xam xam ñi neñu ñaar ak ñent ñi ne ñaar ak juroom ben ñu dem ba ni ñaar
ak juroom ñet nga def ko ñet rek nga def ko ñet ndax te soy xol yoonte bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu defal xiyar nénono mo nga génné ci tandarma wala nga génné ko ci li nga xamanteni mom moy dugub wala dugub wala ciép bobu nak dañu nekkon borom xam xam dañu teunk hadith bi ñu nekkon génné ko li nga xamanteni ci mom moy dëkk bi wala réew bi nga nekk li ñu dundé nga génné ko ci siñam légui nak ñu né loolu sokay pécé tay ciép rek ciép sokay pécé amna lo xamanteni su wawé ciép bo xam dafa waw ak ciép bu toy poids du ben et pourtant mo nga génné lu tollu sa loxo tandarma sokay pécé quantité yi mën na nek ben mais poids yi du nek ben voilà jissakumullah nga dëgg motax nga dëgg mani lu mel nonu ngir nga def ci lu muccu ayib mani génnel ñetti kilo nga noppalu ñi ne dañ koy génné xaaliss ñu ne jamono yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dinar ak dirham amon na wa yoonte bi sallallahu alayhi wasallam waxul ne mën ngeen ko génné xaaliss et pourtant amon na mani buntu bobu suñ ko ubbé dafa melni kon ki wara genné li nga xamanteni moy zakatul mal maana min urud at-tijara manam nga def sa marchandise nga war ko genné xaliss so la nexé ngeen kon man xaaral ma xol sama jur yele nga konté xaliss ba mu xam limu mat sa nisab ngeen xaar mu jur sa lut sama jur yele genné ko ci wala xaar ma xol sama tol bi te du lolou lolou lu mata baye xel la lu mata baye xel la yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam suñu digalé dara wallahi yalla subhanahu wa ta'ala lolu ibada la ibada nak nit ki amul ci droit ne da xaaral ma xol ban la ci tan ma def ko deug la yenn borom xam xam yi def nañu fatwa ne mën nañ ko genné ci xaaliss waye lolu nonu min babil ijtihad la dañu xol li nga xamanteni ci mom moy njeriñu parce que l'islam mën nga ko résumer ci lenn moy lan mom moy jalbul masalih wa da'ul mafasid manam lepp lo xam day xëc ci njeriñ di dakk lor rek lolou lay l'islam di wote waye nak nonu baye xel ni ibada nass su ñewé texte su ñewé mu leer nañ tank benen texte ñewul bobo fay ne wa sallam su ñu digalé dara dañuy japp ni farata wa mom la rek fi ak indi wul benen ñu ne kon bi mustahab ba ci alquran deug la ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha alquran lu mu la digal dang ko fa application wala la fi ak amul benen aya buy wone ni bi kat men souf deug la kon lolu damay soñu sama bop bi soñu mbok juliti ñu gor gor li suñu bayyi ci xel bu baax ñu xamni mbir mi jaamu yalla la mbirum jaamu yalla nak du mbirum xel asa mën nga japp ni ah xaarama def ni le mom mo gëna niru lu logique te yalla subhanahu wa ta'ala bi la digal mom mo la gëna xam njëriñ bi ci nekk ci limu la digal kon lolu tabarakallah dañ ci bayyi xel bu baax Saïd Zain Abidine dañuy taxaw ci julli gi parce que buñu amé julli Eid El Fitr am julli aljuma am julli tabaski mënuñu bokk yam ci taxaway boñuy jukil waré fi nek ci julli korité man bari na gis sax ño xamni fa tabarakallah buñu yéxé yéw sax maselako ya ñu comprendre mais solo sumu am ci julli El Fitr le Eid El Fitr ban solo tabarak julli Eid wa ci suba ci julli Eid bi nga xamanteni mom lañu wara def so demé ci madhahibi dañu japp ni amna ñu japp ni sunna muakkada la sunna muakkada moy sunna go xamanteni dafa feddaliku manam dañ ko degeural sunna go xam dañ ko degeural nak lolu dafa xawa jégué farata te du farata lan moy différence bi moy la différence bi moy yow mi nga xamanteni mën nga dem julli ji eid amo ben galankor su boba li la war moy nga dem nga julli ko julli ko farata nak su fekke ne war nga taxawé farata bi te nga am galankor soko munul dang ko wara fay amna sax ñu japp ni eid li nga xamanteni mom moy eidani mom moy tabaski ak korité amna ñu japp ni sax su la rawé mun nga dem su fekke ni amna fenen fo xamanteni mun nga fa dem julli fa nga julli ko gemu bañ la raw kon lu ama am solo lu am solo eid nak ñi japp ni sax dafa egg ci farata moy ni ko yunitte bi sallallahu alayhi wa sallam joxe won importance yunitte bi sallallahu alayhi wa sallam su demé bani eid bi su dikké julli bi na xalé yi na ñi nga xamanteni sax setuñu soxna yi nga xamanteni sax setuñu non ko ñew fekke waye nak nonu moytu bëru bu julli kay yi su fekke ni jakk la wala yoyu bañ ci dugg ngir ñu dégg lu ñuy wax ñuy wax khutba bi ñu dégg lu khutba bi
nim yunti bi sallallahu alayhi wasallam joxe nako nonu importance nga xamni su daan am da daan genn ci peggu medina bi defé ko fo motax ñu né loolu nu préféré su fekke ni am nga bëre bu yaat am nga bayal bu yaat nga wara genn sa jak wala sa juma nga defé ko fo waye comme ñi dekk way xaté soko defé tamit sa bir jak la baas waye yunti bi sallallahu alayhi wasallam non la ka daan dundalé ngir jox li nga xamanteni mom moy importance bes bi ni inshallah dañ doon jaarat dama doon jaarat ci waxtu yi nga xamni ci lañuy genné li nga xamni moy mouru koor yi waxtu yi waxtu yi mën nga ma ci jaarat amna wax waxtu bo xamni ci bisu koor gi bu fa eggé soxlotul ak lan lay nek hasanan lolu so demé ci hadith ibn umar radiyallahu anhuma mom moñu ka leral ne yunente bi sallallahu alayhi wasallam daan genné dañu daan genné li nga xamni moy mourum koor comme niñ ko waxé won ci sa li jëm ci dugub wala li jëm ci tandarma mune nak li nga xamanteni mom moy zakatul fitr man addaha qabla as-salati fa hiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da as-salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat mune kep ko xamanteni genné nako li jitu ñuy julli neenu xamal na xamni lool zakat bobu de nangu non ko way su fekke ginnaw julli gi la kon xamni lolu sarax la sarax lay doon ñeneen saraxin tabarakallah legi nak ñu seddale ko ñaar moy amna lo xamanteni mom nañu taamu moy guddi gi nga xamanteni yek nga ni suba nañu wara suba moy besu korité korité su boba li ka dalé waxtu bobu ba waxtu fajar manam ba bala ñuy julli fofu mën nga ka fa genn ñu né waxtu bobu mom nañu préfère lutax ñu né ndax miskeen bi nga kay jox bes bobu non mën nga fanano xelam dal xelam dal légui nak mu am ko xamanteni seeni nek na ci situation bo xamni mënu ko def ñu né mën nga ka jital ba ci ñaari fan manam fi ba ñaari fan di jitu mën nga ka genné deug la kon ko xamanteni mesalan da fay tukki wala xamna ni bes bi worul mu genné ko ci waxtu ba bala mu kay raw koku mën na jël ay matuwayam genné ko ben fan ba ci ñaari fan di jitt kon lolu moy wax yi gëna deugër donte ne amna yenen wax manam mu nga ko genné ci jitt ci ñël benu ramadan bek yoy waye ñaari waxtu yi ñaari wax yi ni moy wax yi nga xamni moy gëna deugër alhamdullah amna solo yalla nañu yalla may ñu egg ci julli al-fitr mu am solo lol fa tabarakallah waye dañu waxtan ba ci waref yi nga xamni moy taxawal julli gi ci bopam jaamu yalla bi bu deme julli ji bi ñew lan lañ ci taamu sa ko tek mbokk taxaway waw gis nga eid mo xam tabaski la wala korité dafa am ay ahkam dafa am ay atté yo xamanteni mom la am yalla subhanahu wa ta'ala bamu wax ci bamu waxe ci koor bamu jeex dafa ni walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun gis nga neena nenu matal li nga xamanteni mom moy wer bi modi weru ramadan bi waye dafa ni nañu magal yalla kon bes bi du besu tiaxal magal yalla besu jaamu yalla motax ba nga degge ni wer bi feñna ba nga ñaané su fekké gis nga li nga xamanteni moy wër bi am nga ñaan bo xamanteni seeni mom nga war def comme ni ñeen wër yépp waye tamalel takbirati Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd lolu nak ay mbir la yo xamanteni war nañ ko bayyi xel nonu nga ko wara doxale ba bala imam bi di julli ba mu paré julli gi na nga continuer di def lolu lolu sunna bobu dañ ko xawa bayyi ndax te ñom sahaba yi abasi tab ñom dañ ko daan def ci kaw ñi wax ci kaw ñuy deg lolu nak soko defé taamu nañ ci nga sol sa yëreb gëna rafet taamu nañ ci nga contenté nek bisu contenté soy nga sangu set soy julli tamit yoon bi nga jaaroon ba nga doon dem nga jaar benen yoon yoy yep ay mbir la yo xamanteni ci ni dafa jëm ci sunna ñu war ka baye xel bokku na ci tamit ni ka sahaba yi daan defé ak ñi ñew seen ginnaw moy dañu daan ndokalante ci bes bi ci melni taqabbalallahu minna wa minkum kon ñu balonté ak ñu xam ni bes bi bes bu mag la waye ben brèche bu moy ubbi rek fofu té tamit dama kay bayelo sama morom yi nga xam tane suñu génération moy bes bi wéru koor gi jeex na bala sax wéru koor gi di jeex sax tamal na ñu programme yi deug la waaw samna ñu soirée nangam amna ñu nangam amna ñu nangam lima lay wax yow jeune bi moy xolal li nga fassiyena def
est-ce que nam nga ko def ba nga nekké ci wéru koone xol ko fofu rek parce que jangat bu am solo jangat bu am solo té soma may amna ben message nga dem ci waaw bu gaaw ñu ngi wax ni heure bi jeex na ci arab moy limay wax dika soñ sam bop dika soñ mbok juliti dama nan ya abdallah ya man utta ila dhunubika wa ma'asika wa ghaflatika ba'da ikhtitam madrasati ramadan tamahhal qalilan tafakkar qalila kayfa ta'ud ila sayyi'at wa rubbama qad tahharaka Allah minha kayfa ta'ud ila al ma'asi wa rubbama mahaha Allah min sahifatik ya abdallah ay'taqik Allah min an-nar fa ta'ud ilayha ايبيض الله صحيفتك من الاوزار وانت تسودها مره اخرى بارك الله فيك كون مبوك جوليتي نانو باي خيل ليغا خامتاني موم موي بيس يي نيو جيم نيو خامني كات وير بي ورنا نو جانغال لين موي سونو سي генي نيو ام تي موسخناك موسخناك موم نوني ووت سي تبارك الله مبوك يام دي جامي سين وقتانو تي ويرو كورغي ابراهيم ادريس فغو ناك كيغا خامني موي ابتو تانك بو خارن تبارك الله ديكا جاجوفال زين عابدين تابان ديكو زياره سا تخواي رافتنا خام خام بي ليرنا سلنا بجال مصطفى الكريم يالنا لا بوخ بي يالا جابالي جابالي سين جابوت واي جابالي نداو ريومي داخ ميساج بيغا جوكي jëm ci ay conservation ak yi nga xamni ak jukko yi nga xamni wéru koor gi dolli naka ci ngeenel ci doomu adama nañu fexé ba muy wéy di bawane fa tabarakallahu amna solo mbokk yam di jamm yi ibrahim idriss sen émission waxtanu koor gi ak zain abidine taban di len taggu ba benen yon wa assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh اهلا بكم متابعينا في حلقه جديده من المطبخ وراهن عدلوا ساندويش خفيفه ومقليه ودك التعدليه في وقت حتى ما هو رمضان صحيه وغنيه لهي نحتاج خبز عربي او خبز تورتيلا حسب الاذواق لحم مطحون مطيب مع البصل والبافرو والقزبر خيار مقطع بشكل دائري وطماطم ايضا مع مايونيز كاتشب